وثقت برب الحرس ذي الجود والعفو مع المصطفى من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di amaan mbégte ci ñu dajewaat ci jataay bi muy ñetteelu fan bi ci weer wi wala boog ñetteelu guddi yi ñu ko defagul di ñaan yàlla mu nongul nu lépp te bégal ci sëriñ bi te defal nu ci ngën ji pay ci daraje sëriñ Tuubaa. di fas yéene itam àggale fi ñu yemoon démb ci dundug yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne wax nañ ne mooy léppi sëñ bi. sëñ Tuubaa bi set mën nañoo indi lu mat lu xaw a jege maanaam lu bare bari ci ay xasida yu bari yoo xam ne lépp da ko wax ci yonente bi set mënoon nañ ko tàmbale. bokk na ci li ma bëgg a tàmbale tey ji mooy li mu wax ne bughiyati himmati wa aqsa matlabi muhammadin wasilati di arabi. nee na maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam bughiyati himmati mooy càkkutéewul sama yitte, maanaam yittee sëñ bi ne jëmul ci lu may sàkku yonente bi alayhi salaatu wasalaam. aqsa matlabi maanaam li gën a sori li gën a rëy ci li may sàkku li may wut ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. dara waxit ne wasilati wa matlabi wa munyati wa jannati wa junnati wa buxyati sayiduna muhammadu afdalu man mada wa man yaati wa man fiiri sama. tax ne yonente bi alayhi salaatu salaam mooy sama wasila, mooy sama càkkutéef, mooy sama mébét, mooy sama pakk ci lépp loo xam ne lore, mooy sama ajjana moom sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax waxtaane ak dundam wax naa fan yëpp ne am nañ yaakaar ci ne lu koy neex lay doon, luy bokk ci la koy bëggal lay doon. yàlla na yàlla boole ci mbégam moom sëñ bi te defal na ci lu kawe suñu jot. ñi ngi tolloon nag ci ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi mu daataa woote li ko yàlla yónni, bi ko yàlla daataa yónni ni mu nekk woon ak waa Makka ak ña nga xam ne ñooy ay bokkam. tey nag ñu bëgg a tàmbali ci bi nga xamee ne yàlla yónni na ko. te xam nga ne booba bi nga am ñeent fukki at. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ma amee ñeent fukki at rek ci la tàmbalee woote. xam ngeen ni yonente yi daanaka ñoom ñëpp ku ci am ñeent fukki at ci la yàlla yónni li ci ëpp. yonente yëpp ku ci ñi ci yàlla yónni ñu ci ëpp dañuy dem ba am ñeent fukki at yàlla doog leen a yónni. moo tax yonente bi alayhi salaatu salaam bi mu amee ñeent fukki at lim njëkk a feeñe yonente gi mooy da doon yàlla da ko bëggloo ak beru muy génn dëkk ba di dem fi ñuy wax xaaru xiraa ab montagne la wu nekk ca biti mag nekk ci montagne yi ñu ngi ko wax jabalu nuur. moom Makka daanaka ñetti kilomètre ci lay xaw a toll diggante ak Makka. yonente bi nag foofee la daa dem bu masaa di demit day jël ak njabootam yóbbaale leen bañ jege ko mu samp ko fa ay xaymaam ak nekkuwaayam di dem nag ci kaw montagne wa yéeg fa ba léegi si yombut ndax mi ngi guddee lu mat ñeenti mètre ci kaw jëm kaw. yonente bi nag doo fa daa yéeg ba fi mu ne nii bari na ñoo xam ne dañ aj Makka te duñ fa yéeg ndax guddaay ba ak sonle ga nga xam ne moom la coono bi nga xam ne moom ki koy yéeg noonu moom lay daj. montagne woowee nag fa la daa dem ëpp na sax ñeenti mètre, maanaam jëmmi pax mi jëmmi kunti ma nekk ca kaw moom laa bëgg a wax ne mooy ñeenti mètre tolloog benn mètre nag la yaatoo la yaatoo. foofee nag la daa dem ba ca kaw mu dugg fa toog fa di seetantal ak di xalaat ci digganteem ak boromam
ak li aw nitam nekk te mu wóor ko ne du dëgg te gisut len daanaka leen ci mën a fàttali xam nga boobu waa Màkka xam ngeen ne dañ doon jaamu ay xërëm yoo xam ne dañ ko yett defar ko ba mu nuróog nit di defar yu mag ak yu ndaw di ko jaay nit ñi di ko jël di yóbbu seeni kër xërëm bu ne ñu ne xërëm bii mooy ngir am nangam ngir takk soxna am na xërëm boo xam ne moom ngay wut ngir sa commerce dox am na xërëm boo xam ne moom loolu lay jago loolu lañ ko toppe woon ñi nga xam ne Seydina Omar nettali nañ ne moom wax na ne xërëm yi mas naa fàttaliku lu xoromu mooy xërëm yi dañ ko daa defar léeg-léeg ci mburu nga xam ne wax na ne kenn ci ñoom daana tukki du sori yor xërëm bi mu nekk mburu nga xam ne bu demee ba jaaxle xërëm bi ci boobu lay far xewloo loolu lépp na Seydina Muhammad gis ko xam ne lii ay caaxaan la taxoon na yàlla soppaloo ko beru muy beru di xalaat ci lu bare bari ci àdduna bi ak li ci aju bi nga xamee ne itam am na ñeent fukki at rek ci la tàmbali beru boobu waaye itam ci la tàmbali di gént yoo xam ni du ci ne nam ko génte bu xëyee noonu la ko gisee foofu la yonente gi tàmbale mooy dafa am juróom benn weer yoo xam ni mi ngi tàmbalee ci weeru wii nu nekk muy weeru gàmm wa ba ca koor ga diggante juróom benn weer yooyu day def lu mu fi gént xam nga ne ci ca koor ga ci la ko suñ borom yónni ci la Jibril ñëw ci moom njëkk a ñëw ci moom juróom benn weer ya ko jiitu nag da doon def lu mu gént rek bu xëyee nam ko génte woon la koy gisee loolu la yonent bi coom moo wax loolu bañ àggee ca koor ga nag benn bis rek la toog ci xunt bi jekki-jekki Jibril ñëw di malaaka moo xam ni keroog la ko njëkk a gis yonent bi moo ko daa nettali di soxna Aysa nettali te wax ne yonent bi moo ko nettali wax ne daa jekki-jekki fi mu toog rek malaayka bi jekki-jekki maanaam taxaw ci kanam yor jëmmi nit la amee nee na bi mu ko séenee rek daa tiit moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na Jibril ne ko iqra jàngal mu ne ko man duma ab jàngkat ne mu gësam ko bàyyi ko ne ko waat jàngal mu ne ko man duma ab jàngkat ne mu jëlaat ko tax ko ci boppam gësam ko doo ko wax nag ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa linsaana min alaq iqra wa rabbuka lakramu alladi allama bil qalam allama linsaana ma lam ya'lam foofu la yem ak moom daal di ne mes nag moom malayka bi mu demee nag nee na yonente bi nee na mu daal di tiit mu rëy gàpp mu daal di gaaw rek wàcc dem këram ba soxna Xadija ne ko nag man daal tey di ma gis moom doy na waar ne bi mu agsee ci kër gi sax la tàmm di wax naan zammiloon yi mooy muur leen ndax booba mi ngi des ci bët yi ak xel mi mu mel ne day jàndoog moom ba tey li mu gisoon te Jibril xam nga yonente bi gis na ko ñaari yoon ci meloom am na ñuy wax sax ni yoon wu njëkk woowu da ko gis ca melowu mag ba maanaam ba muy dem da ko séen mu nekk ci melowu mag ba mooy daa fees gox yëpp nga xam ne lépp boo jëmm ji daa fees mbooleem asamaan si suuf si yëpp nga xam ne lépp day mel ne jëmmam ji da ko fees riyaay boobu nag ak màggaayu jëmm jooju mu gis nga xam ne am na net li boo xam ne dafa wax ne am na ci laaf lu xaw a jege juróom benn téeméeri laaf maanaam mbindeef mel noonu la mës a gis loolu moo ko mooy li ko tiitloo bu wér-wér bi mu ñëwee nag soxna Xadija ne ko daal man li ma gis nettali ko soxna Xadija la mu ko njëkk wax mooy yow daal ak lu mën a xaw rek yàlla du la gàcceel ndax yow nit ku baax nga te ku mën a jokk mbokk nga te it ku mën a dimbalee nga moo tax yàlla du la fekk gàcce mukk lii xaw ma lu mën a doon waaye du doon loo xam ni lor lay doon jëm ci yow fekk soxna Xadija am na doomi baayam ju ndaw ji ñuy wax fu ñuy wax Waraqatu ibn Nawfal nga xam ne doomi baayam bu ndaw la ca la ko yóbbu nag Waraqa moomu ba mu demee fekk Waraqa doon ab nasaraan chrétien la woon bu mënoon a jàng itam Ibra
li ñuy wax hébreu làkk li ñuy wax hébreu da koo déggoon muy làkku juif yi ba pare daa ci bind lu ko neex nu mu ko neex la ko doon la ci doon bind xamoon lu bari nag ci mbiri diine yi moom Waraqa loolu moo tax soxna Xadija yóbbu ko ci ne ko kat sama borom kër bii dafa am lu mu gis nettali ko ba àggal Waraqa xamul ko ne ko lii mu gis de su fekkee noonu la ko gisee mooy malaayka ma daa dikkal Seydina Moussa kooka la loolu rek da mën a doon ne ko de yow de xam naa ne kon yaay war a nekk yónnante jamono ji bis boo tàmbalee woote de aka neexoon boo mu fekk ma ci sama waxambaane ndax boo dinaa la jàppale ba buñ lay génnee ma taxaw ci sa wet yónnante bi ne ko waaw ñoom kon dinañ ma génne mu ne ko amul sikk ndax lii ngay woote muy ak yónnant ku ko mës a woote rek say mbokk duñ ko xam moo tax dañ la noonu ba génn la ci loolu nag loolu tam xaw naa dalal xol yónnante bi ndax yónnante bi ci njëkk dafa wax Seydina soxna Xadija ne ko man damay ragal mu doon mbirum jinne mooy jinne yi ndax boobu jamono ñëpp xam na jinne xam nañuy sadd nit di feeñu nit di ko dofloo loolu la ragaloon bi nga xamee ne Waraqa nag te mu xam mbiri diine yi xamal na ko loolu ci la daal di xelam tàmbali dal yàlla dogal nag yónnante bi ginnaaw ba muy delluwaat ca xunt bi maanaam bi mu xamee ne lii xëy na du mbirum jinne ci la tàmbali delluwaat ca xunt ba waaye yónnante bi ci moom dara wax nett li ci li nga xam ne noonu la imaamu Tabari nett li wax ne booba moom am na jaaxle gu mag ci boppam ndax xam na ne lii nii su fekkee ak yónnante la yàlla di ko yónni ak wax ji mu ko jot a wax muy alxuraan jii nii amul sikk ne waa Màkka dañ ko tuumaal ne ko yow ab saayar nga ab waykat wala dangaa dof ñaar yooyu faw ñu tuumaal ko tey loolu ñaar yooyu mooy li ko gënoon a naqari ci àdduna maanaam ab waykat mbirum way moom soxadu ko woon ak ndox it nee na mënu koo maanaam gàddu nee na ñaar yooyu mooy li ko gënoon a naqari ci dundam te mu wóor ko ne dañ ko tuumaal yàlla dogal nag nee na fan yooyu muy def léeg-léeg su jógee ca xunti ma di ñëw bu demee ba yéeg ci kaw montagne ba janloog suuf si mu sori ci moom kaw montagne bi nekk ci kaw nee na damay xalaat ne dama war a jëkkeek rek maanaam daanu fi ngir ma faatu far fenn ndax mbir yi daal maanaam booba soof na ko waaye neen bu ma demee bay waaji sànni sama bopp di daanu rek gis Jibril ci boobu taxaw sama kanam ci image boo xam ne nee na maanaam jëm ni li muy gis moo koy soxlaal ba du bëgg maanaam du def lu may taxaw di ko seetaan rek day Jibril ne day ànd ak ay leer ak melo woo xam ne mu yéemu li doon nee na mu di ko seetaan ba nim ne mes neen loolu moom moo tee ma fan yooyu ma xaru ne am na bis boo xam ne sax neen soxna Xadija moom fam ne yónnee na Màkka di ko wër fekk boobu dafa lu yàgg ñëwut mais mu di ko wër diñ ko wër ba ñu ko doon wër yi Màkka del siwaat jotuñu koo gis moom yónnante bi fekk boobu nee na loo Jibril moom laa gis di janloo moom di ko xool nee na ba ma delloo Xadija leeral ma ne ma yow de wër nañ la ba sonn xamuñu foo nekkoon ne ma xamal ko ne ko man daal yooyu ma doon gis ba léegi moo dañakut di ko wax ko itam ne ko dama cee tiit ragal muy loo xam daal du lu baax waaye wala mbirum jinne soxna Xadija dara laat xelam ne ko yow yàlla du la gàcceel mukk ci loolu it ñu teg ci ay fan yoo xam ne gisatu ko maanaam malaaka mi dana ko gis ci bu demee ba nar a xaru noonu dana ko séen waaye waxatu ko dara maanaam bu demee ba nar a xaru Jibril da koy feeñu rek ci melo woowu ma waxoon xamal ko ne ko yow yaay yónnanteb nit ñi yaay yónnanteb xeet wi maanaam bul xaru bul def dara yàlla lu baax rek la na ma ci yow daral xelam waaye nag wàccewut ci moom alxuraan fan yooyu yëpp yàlla dogal ñàkk wàcce ci moom alxuraan nga xam ne waxatut ak moom wax ji mu njëkkoon wax muy saar woowee loolu tàmbalee jaaxal yónnante bi loolu it day da nga ci dégg ne yónnante bi kon tàmbal naa miin mbir mi li mu doon gisat xam tàmm naa dal xel ci ne lii du mbirum jinne mbir mu baax la ñàkk a déggaat alxuraan ji ñu ko doon wax it diir bu yàgg boo xam ne dara wàccut ci moom
loolu metti gi mu ko metti day wane ne tàmbali na maanaam xelam di dal ci maanaam yonente gi alxuraan ji neex na ko moo tax bi mu demee ba jàpp ci xelam ne yàlla kat boo muy tuut mën naa am da ko mere moo tax wàcceetul moom ci wàcceetul alxuraan ci moom gis nga ci la saaru wadduha wàcc su moo xamal ne ko maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa sa borom bañu la bàyyiwu la itam ci loolu itam lu gudd la xam na damay wax rek nii yonente bi wax na itam ne ci fan yooyu mu daa jëkkee rek gisaat jibril ci melo wa nga xam ne moom la ko yàlla bind ne mu toog ci ab sees fees jaww ji yépp li ma ko waxoon ci meloom woowu waxaat ko wàcc ci moom saar yu wax yu tàmbalee su yaa ayyuhal muddaththir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa thiyaabaka fa tahhir wa rijza fahjur wax ko baar yooyu ak aaya yooyu dal di dem foofu nag la kon yonente gi tàmbalee mooy yàlla yabal na ci moom malaayika mu xamal ko ne ko yow yaay yonente bi dama laa bëgg a yónni ci nit ñi loolu itam gis ngeen fan yooyu mu ko jaaxale lépp ci mbirum digganteem ak boppam la ba ni mu dalee xelam ba tàmbali di miin wàccu malaayika mi ci moom ak alxuraan ji wàcc ci moom ci la ko nag yàlla digal mu tàmbali di ko yëgal di ko woote ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege nga xam ne am na ñetti at yoo xam ni da ko doon woote ci anam goo xam ne anamu nëbb la nga xam ne fesalu ko waaye ñi ko gën a jege rek la ko wax muy ak njabootam xam ne soxna Xadija xam nga ne moo njëkk a doon ab jullit ci jigéen ñi ginnaaw ba ki ñuy wax Zayd mi nga xam ne ab jaam la bu soxna Xadija moomoon te mayoon ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom it tegu ca dal di dugg ci lislaam Zayd ibnu Xaarisata lañ ko daa wax ginnaaw bi Sayyidina Ali mi nga xam ne moom it xale bu maanaam gone la woon waaye Abu Talib mooy baayam Abu Talib féetale woon ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom it daal dugg ci lislaam te woon ndax mi ngi woon ci kër yonente bi moom Sayyidina Ali moom ginnaaw bi itam la Abu Bakar mi nga xam ne moo doon xaritu yonente bi nga xam ne moom mooy ki gënoon a jege ci xarit ci la daal tàmbali ci la dugg ci lislaam moom it ñu gis ne kon mbir mi ngi tàmbali yaatu mooy waa kër yonente bi ñoo njëkk a dugg ci lislaam ginnaaw bi ay xaritam mu wax leen ko ku mel ne Abu Bakar radiyallahu anhu moom it mu daal di tuub dugg ci lislaam Seydina Abu Bakar itam moo ko gën a siiwal moom ndax moom moo tàmbali ñam xamoon ndax Seydina Abu Bakar ci këram dafa amoon jataay boo xam ne guddi gu ne daa am ay xaritam yu ko daa seet si ñu toog di waxtaan ndax moom doon ab commerçant xam ngeen boo xam ne waa dëkk bépp ko mii noonu mu daa jëflante ak ñëpp moo amoon nag ay xarit boobu yoo xam ne guddi gu ne dañ ko daa seet si xarit yooyee nag dalaa def ku ci ñëw rek mu fexe ba xamal la li yees mooy ne kat sama xarit bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko yónni lim ko yónni weesuwut mooy bàyyi lépp lu bon di def lu baax di jaamu yàlla te xam ne moom kenn rek la xërëm yi wax dëgg yàlla tegul ci xel te it ay caaxaan loolu nag ci loolu la ñu bare bari jaare Seydina Abubakar tuub bokk na ca Ousmane ibnu Affan moom Seydina Abubakar moo waxtaan ak moom ba mu dugg ci lislaam ak Zubayr ibnul Awaam moom it Seydina Abubakar moo waxtaan ak moom ba mu dugg ci lislaam Seydina Ousmane ibnu Affan mi ngi bokkoon ci banu Umayya Zubayr ibnul Awaam mi ngi bokkoon ci banu Asad Abdurahman ibnu Awf noonu moom it Seydina Abubakar moo wax ak moom ba mu dugg ci lislaam Saad ibnu Abi Waqaas moo ko Abdurahman ibnu Awf ci banu Zahrata lañ bokk ñoom ñëpp Seydina Abubakar moo wax ak ñoom bañ dugg ci lislaam Talxatu ibnu Ubaydillahi moom it banu Taym la bokkoon Seydina Abubakar wax ak moom ba mu dugg ci lislaam ñooñu mën nañ ne ñooñu jiitu ci lislaam ñoo ñuy tudde as-saabiquuna al awwaluuna moo ñu jëkk a dugg ci lislaam ñooñu it kenn ku ne di waxtaan ak say xarit ñoom it di leen leeral mbirum Seydina Muhammad
ñoom ñu tàmbali dugg bokk na ñi njëkk a dugg mooy ki ñuy wax Bilaal ibnu Abi Rabaax Bilaal ibnu Rabaax nekkoon koo xam ni jaam la woon bu nekkoon ci dëkk ba xam ngeen ne jaam li ma koy wax lu bari bari ak tooñ la woon bu njëkk mooy dañ daa romb nit rek fodang ko jàpp jaay wala ñu xeex gañe la ñi néew doole ñu jàpp leen maanaam def leen ni jàpp noonu lañ daa jaare defi jaam dana Bilaal nag moom it daa bokk ñi nga xam ne ñu ko doon jaay ba mu agsi Makka ñu jaay ko fa moom nag bokk na ci njëkk a dugg ci lislaam bi mu déggee mbirum lislaam Abu Ubaydata Amir ibnu al Jarrah moom it noonu ak Abu Salamata ak al Arqam ibnu Abil Arqam ak Usmaan ibnu Mas'un ak Qudaamata bokkam ak Abdullahi Ubaydullahi ibnu al Xaaris ak Saïd ibnu Zayd al Adawi ak soxnaam si nga xam ne moo doon bokkum Omar ibnul Xataab ñu ko wax Fatima bintul Xataab ak Xabaab ibnul Arat Abdullah ibnu Mas'ud ak ñeneen ñu bare bari mooy ñooy ñu njëkk a dugg ci islam ci woote nëbb googu it ci lañu dugg rek mooy yonent bi ku mu xam da lay leeral mbiram kooka itam bu duggee di def ku mu xamaat wala leeral la mbir bi nga xamee ne dugg nañ ci lislaam it boo maanaam booba jaamu yàlla gi ñu daa def doon lu bari yonent bi alayhi salaatu salaam bi ko Jibril maanaam yoon yi njëkk ba mu njëkkee wàcc ci moom yoon yi njëkk rek ca la ko jàngal na ñu jàpp mooy mu jàngalaat ko ci dañ daa def it bu suba ñu julli ñaar rakka balaa jant bee fenk bu ngoon itam wetu takkusaan balaa jant bee soo ñu julli ñaar rakka noonu loolu la doon julli googu it am na ñu ne farata la woon booba am na ñu ne nekkutoon farata agutoon ci nekk farata mooy booba dañ ko daa def teewul nag ñu daa def ay tudd yàlla lu bare bari ak it di maanaam nekk service yonente bi alayhi salaam man loolu fi ne mënoon nañoo taxaw foofu lu am solo la mooy lislaam fi ne daanaka fukki at yu njëkk gis nga julli farata la guñ ko boobu ku dugg ci lislaam daanaka li ngay jaayante ak yonente bi mooy doo sàcc doo njaalo doo maanaam yàqu bokk ak it doo def len lu ñaaw ci jëf yi ñaaw yi ñu daa def ci askan wi ba noppi da nga ci boole bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam te jekk ci dee ngir moom maanaam fu lu mu la def loo nga def ko maanaam yonente bi da leen daa wax ne da ngeen di jaayante ak maanaam ala sami wa taa mooy topp ndigal bàyyi tere loolu rek mooy jaayante gi bu njëkk moo tax liñ daal ci jaamu yàlla taxut mu nekk ay farata yu bari noonu ndax xam ngeen ne koor yeex nañ ko farataal julli itam ci fukkeelu at ma ci lañ ko farataal mooy ba yonte ba ga demee ca rañaan nga njëkk loolu nag ni ma ko wax rek lañ daa jullee mooy suba gi da nga julli ñaar rakka ngoon nga julli ñaar rakka ci loolu nag la seen mbir ñoom julli ñi tàmbali nag tasaaroo waa dëkk bi di ko dëkk te xam ngeen ne waa dëkk bi bu leen fàtt ni Màkka moom la dëkk yi ko yi mu dendaloon yëpp toppoon ci moom maanaam dëkk yi ko yi dendaloon moom yëpp Màkka ñooy seen kilifa ñooy seeni sëriñ ci waxi ñu gën a leer ci léegi si maanaam booba Màkka fala Kaaba ga ne njiit ya fa ne ñoo jiite arab yëpp li tax ñu jiite leen mooy dañ leen a jiite ci wàllu diine mooy fala Kaaba ga ne Kaaba gi xam nga Seydina Ibrahima moo ko tabaxoon dañoo dem ba mu yàgg nag ñu soppi diine ja diine Seydina Ibrahima fi ne am na sax ay benn ñu ko desoon gëm ko waaye dañoo dem mu yàgg ñu soppi diine ja dugal ci jaamu xërëm soppi ko dugal ci yeneen i mbir yoo xam ne bokkut ak diine ja ba diine ja yàqu mujj bokkaal yàlla rek nekk fa loolu nag teewul nag li muy ñàkk solo diine jooju teewul ci la waa Màkka jaare woon not arab yëpp nekk seeni kilif moo tax yonent bi woote ci biir Màkka indi fa jeneen diine ji yees loolu lu rëy la lu jafe la itam ngir mu am ci ndam li nga xam ne moom la ñuy sàkku moo tax waa Màkka booba yëguñu woon maanaam ñi ngi ko doon tàmbali di ko yëg taxutoon it ñu bàyyi ko xel di ko jéem a du moyu waaye mbir mi di tasaaroo ndànk-ndànk daanaka kër gu ne benn jaam ya dugg si ci lislaam wala kenn ca waa kër ga ñëw dugg ci bi loolu tàmmet amee nag ñoom it ñu tàmbali di yittewoo mbirum Seydina Muhammad di xalaat nan la ñuy def ba taxaw ci kanam
tasanteeg bi ñetti at matee ci loolu diggante bii ma wax ni bi ci ñetti at amee ci matee ci la ko suñ borom tabaaraka wa taala digal Sayyidina Muhammad ne ko nag léegi wool say mbokk yëpp nga wax nga leeral leen mbirum lislaam xam nga yonent bi maanaam diir bi mu nekkee Màkka fukki at ak ñett la ñetti at yu njëkk yi wax naa ne da ko doon woote ndànk ci diggante boppam ak waa këram ba ñetti at yooyu weesoo ci la ko yàlla digal mu tàmbale woo waa Màkk bi ne ba am fukki at nag ci la ko yàlla digal mu tàmbali ko tasaare ci li weesu Màkk nga xam ne boo génnee Màkk dëkk yi yecene ci la dem Taayif ak dëkk yi den ak Màkk ci ñeenteelu at bi kon ci la ko yàlla wax ne ko wa andir ashirataka al aqrabina mooy say mbokk na nga leen fopp te leeral leen mbirum lislaam te itam mbir mi bul ko xumtoot fasda bi ma tuumar maanaam waxal ca kaw li ma la yónni bul ko nëbbati ci loolu la yónnante bi lam njëkk a def mooy daaw dajale mboolem ñi ko gën a jekk ñi ko gën a jege ci ak bokk te mooy banul muttalib ak banu abdi ak banul muttalib ibnu abdul manaf ñoom la njëkk a dajale woo leen këram daam lu ma bëgg a waxtaan ak ñoom bañ ñëwee wax na ne mat nañ ñeent fukk ak juróom waaye keroog yonte bi jot a wax benn baat bi ñëpp toogee bàyyam mu ndaw bi ñuy wax Abu Lahab moo ne ko ah dajale nga nu de léegi nag waxal te comme yëg na mbirum Seydina Muhammad ak li xew ne ko waxal xam naa itam nura wax lenn lu may génnu xeet rek takallam wa daxi subaata waalam annahu laysa li qawmika bil arabi qaatibatan taaq noonu la ko wax bi gudd mooy ci gàttal fi mu ne daal naroo def lu may génnu xeet bàyyi li sa bàyyeeg maam yi nekkoon di woote leneen waaye xamal ne nun ñii say bokk day att nun mënunoo dékku arab yi xam nga buñ maasee bëgg noo xeex mënunoo leen dékku te it man maay sa baay bu ndaw maa la war a gën a mën a wax dëgg bu ma jëpp ci sa loxo wax la dëgg keneen du la ko wax fii ne ko itam su fekkee ne bàyyi nga lii ngay woote yii nga def fexeel daal da nga ko war a bàyyi te dellusiwaat ci li nekk loolu boo ko defee di nga noppal sa bopp noppal nu soo ko deful nag di nga indil sa bopp coono indil ko mboolem ñi nga bokkal te itam lu mën a xew nun duñ ànd yow nun la suñ bàyyee nekkoon ca loolu la ñuy wëy bi mu waxee ba àggal Seydina Muhammad ne nga xam ne jot a wax ci jotaay boobu nit ñi daal di jóg dem ginnaaw ba nag la leen waat nag te ginnaaw yàlla ko digal mu wax ak ki bokkam wa anzir ashiirataka al aqrabiin la woote waat ba ñi ko jege ci bokk ñëpp daje bañ daje moom daal di jëkk a wax moom yonent bi wax ne alhamdulillahi ahmaduhu wa asta'inuhu wa uminu bihi wa atawakkalu alayhi wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah daal cee teg ne inna raida laa yukadibu ahlahu laa yakdibu ahlahu bokk maanaam daa sant yàlla maanaam mi nga xam daa wax ne maa ngi sant yàlla di ko dimbanikoo di ko gëm di wakkirlu ci moom di seera ne moom rek mooy yàlla bu may moom doo yàlla daal ci teg ne kat ay nit buñ la wóoloo ba yónni la boo ñëwee la nga fa jëlee war nga leen ko wax moo tax maa ngi leen di xamal ne benn yàlla am manit la yàlla yónni ci yéen ak nit ñëpp te giñ naa ci yàlla ni ngeen di nelawe nii noonu ngeen di dee te ku ci dee te gëmoo lii ma indi di nga dugg ci sawara te foofu ngay sax te doo ko génn ba abadan koo xam ne nag topp nga ma àjjana boo faatoo rek àjjana ngay daal dem nga nekk ci xéwal yoo xam ni dana kawe sa njort ci wàllu yëpp bi mu àggalee ba tey Abu Talib mi nga xam ne moo doon bàyyi bu ndaw moo njëkk a jël kàddu daan ne ko yow day jàppalante yow rek mooy li ñu dàqal ci àdduna man day jàppalante yow dimbalante yow amul lu ma gën a neex ci loolu te it sag labiré moom laa gën a nangu ci labiré ñëpp ndax xam naa la te itam loo wax rek gëm naa ko ndax mosoo wax lu amut mosuma la ci xam ñii nag ñooy say mbokk
ñi ngi nii daje fii tey man dey kenn du ma jiitu ci li ngay woote waaye nag leen na am mooy li sama bàyyi nekkoon ak sama maam wax dëgg yàlla mënuma ko bàyyi waaye xam naa ne li ngay wax lépp dëgg moo tax moo tax mën ngaa dox mën nga cee wëy woote lu la neex mën nga koo def insha allahu du ma nangu kenn di nga am dal ci sa kaw dinaa la aar ba mu waxee loolu Abu Lahab daal di mel ne moom daal di jël kàddu daal ne ko lii ngay wax duy wax fekk ba moo doon góor gi mu ne ko kilifa gi lii ngay wax duy wax kii da nga war a jàpp ci loxo bi maanaam ñu delloosi ko ci suñu diine baay ji bu ko nanguut ñu faat ko wala ñu jëflante moom waaye lii ngay wax duy wax naan ñu ko aar Seydina Abu Talib teg ca ne ko wallahi la namna'uhu ma baqina maanaam giñ naa ci yàlla ni loolu moom du ma ko def dama fas yéene di ko aar du ma nangu kenn laal foofu la jotaay boobu jeex Seydina Muhammad bi mu yigée ne Abu Talib jekk na ci aar ko ci la nag gën a am ab dëgër ci woote fan yi ci topp rek daa ñëw ci safa maanaam daa ñëw fekk waxtu bi nga xam ne ci la waa dëkk bépp daje ci penc bi mu dem yëg ca doj wa ca safa bi ñuy wax safa aw doj la wu tiim màkk xam nga aw xur la doj wa ko tiim nag ci la taxaw nag ba mu taxawee da leen a woo ñoom waa dëkk bi ak kër yi fi ne famille yi fi ne mun leen yaa bani Fihr yaa bani Uday noonu leen toppee kër waa dëkk bépp ba ñëpp daje wax na ni keroog ñi nga xam ne mënuñoo génn ngir ak feebar wala yooyu sax dañoo yebal seeni xale ndax mosuñoo gis Seydina Muhammad woote te xam nañ ne bu wootee rek am na lu ko tax di wax ndax ñëpp xam nañ ak wéram bi ñëpp dajee mu ne leen waaw yéen su ma leen waxoon ni leen ay fasa ngi fii mbooloo mu bari war leen ñu leen di song si ndax da ngeen ko gëm ñu ne ko waaw yow te boo ko waxee nu gëm ko ndax mosunoo xam ci yow wax lu amul loo ma sa wax rek dëgg la mu ne leen nag maa ngi leen di xub di leen xamal bu wér ne yàlla ci boppam moo ma yónni ci yéen képp koo xam ne gëmoo lii may woote soo demee dana la mbugal mu metti moo xam ni maanaam nit mësta gis wala mu xelam dem daj mbugal mu mel noonu ci metti ba mu waxee ba àggal wax nañ sax da caa teg woo ay bokkam yi ko gën a jege soxna Fatima la jiital ne ko yow Fatima ak wa ay maanaam mbokk yi gën a jege ci famille wax leen lim leen kenn ku ne yaa maasara bani Kaab ñoom ñëpp benn par benn bañ àggal mu ne leen kat xettali leen seen bopp ñëw leen ngeen gëm yàlla te xam ne moom rek mooy yàlla xërëm yi ay caaxaan la du yàlla te topp ma ci diine ji may woote su ngeen ko defee di ngeen mucc tey di ngeen mucc ëllëg ba mu waxee ba àggal wax na ne Abu Lahab it moo njëkk a jël kat ne ko yow daal tabban laka sa'iral yawm tuskare ñeel na la wax ji rek nga ali hada jamaatana lii rek tax nga dajale nu fii yow mag yi jëm nga woonu dina wax waxi kasaaw ji yow daal tuskare ñeel na la rek yàlla na nga alko bu ko defee mbooloo mi daal tasaaroo ci la yàlla wàcce maanaam suratu tabbat yada abi lahab ci la ko yàlla daal di wàcce tabbat yada abi lahab wa tabb maanaam yàlla wax ne moom moo tuskare mu Abu Lahab moom moo tuskare ma aghna anhu maaluhu wa ma kasab alalam ji mu yor du ko jariñ dara sees laa naaram daata lahab amul sikki ne faw mu dugg sawara moom Abu Lahab wa mraatuhu moog soxnaam wa mraatu xammaalatul xatab fii jiidihaa hablum min masad masan soxnaam si nga xam ne yenn katu mat rek la xam nga Abu Lahab moog Seydina Muhammad dañoo dendi kër loolu dinaa ci ñëw insha allah ci kanam moom mooy ki gën a sonal Seydina Muhammad ndax benn da doon bàyyam bu ndaw moog bàyyi ma bokk bàyyi ñaareel ba itam dañoo dend ay kër fi ne dañ daa mboolem lu mbalit mu taq ci seen kër wala buñ reyam xar mbàq geeg yooyu butit yooyu nga xam dafa xasaw dañ ko la jël yëpp ñëw di ko jàllal ci kër Seydina Muhammad bu ko dee Seydina Muhammad da koy jël dajale ko ñëw ba jege leen ca kër ga ñëw ba ci wet yi mu tuur ko fa daal na xam ngeen ne lii de du dëkk gu rafet lii de du ak dëkkandoo gu rafet daal delloot ko wax na ne laa nañ ko defal sax ci ñam yi ñu togg waaye ñam yi ñu togg daa njëkkee ki fexe ba jël ci ay
waasin yooyu ñuy wax yooyu nga xam ne mooy yàq xeeti butit yeeg yu yàq yooyu ngir rek dënge ko daanañ jëli dëkk soxnaam sa moo gën a doy waar ci ñëpp moom danaa jël ay dëkk ci guddi gi ñëw lalal ko ci bunt nga xam ne bëgg bu génnee di julli ji fajar gi rek maanaam mu gaañ ko moo tax nag alxuraan bi mu wàccee daal leen boole moom Abu Lahab ak soxnaam yëpp ne ñoom niti sawar lañ yàlla foofu it lu yéemu ngi ci mooy Abu Lahab dëngi gi mu doon dëngi Seydina Muhammad mënoon na caa boole far tuub te boo alxuraan day dañ maanaam waxi alxuraan li mu wax ne faw ñoom nit seef la naaral boo loolu day dañ waaye loolu wane na maanaam mu'jiza la kiimaan la ci kiimaani alxuraan ak yéemu gi mu yéemu ci loolu itam la yónte bi daal di wéy nag tàmbali di wax li ko yàlla yónni te ragalatu ci dara di leen leeral mbirum xërëm yi ak ñàkk gi ñàkk solo ak it topp di jaamu ay xërëm ni mu nekkee ak dellu ginnaaw ak ni mu nekkee loo xam ni dëpp wut ak xel loolu lépp mu leen koy leeral aay yi wàcc ba benn bis nag Quraysh mujj mënatuñoo muñ lii yonte bi wax ci seen xërëm ndax mi ngi leen di xamal ne yéen ak seeni baay li ngeen doon jàmm lépp maanaam dara baaxu ci te it ñàkkum xel rek moo leen ko teg mujj nag ñu tàmbali def ay délégation di ñëw ci baayam bu ndaw Abu Talib di waxtaan ak moom ngir mu maanaam mu wax ci wala mu dox diggante moom wala mu bàyyi leen ñoom ñu jëflante moom jotaay ba ci jëkk nga xam ne Ibnu Ishaq nettali na ko mooy dafa wax ne mbooloo ci kilifay Quraysh ñoo ñëw ci Abu Talib ne ko kat yow Abu Talib sa doomi mbokk mi xam nga mi ngi xas sunu xërëm yi mi ngi sikkal sunu diine ji mboolem sunu maam yeeg yëpp it wax na ne ñëpp dañoo ñàkkoon xel moo tax ñu doon jaamu xërëm yi loolu nag mënatuñ koo muñ benn yow nga jëflanteeg moom wala nga bàyyi nun nu jëflanteeg moom ci loolu Abu Talib fexe ba ne leen incha allah loolu dinaa ci doxi jéego fexe ba dëpp leen ne leen dinaa ci am lu ma dinaa ci dox ca la waxtaan ak Seydina Muhammad xamal ko ne ko lii may woote daal jant bi ci wax bu ngeen ko indoon teg ko sama benn loxo indi weer wi teg ko sama loxo bi ci def du tax ma bàyyi ko ndax lii yàlla ma ko yónni te mooy dëgg dara mënta tax ma génn ci wala ma bàyyi ko moo tax nag bu la neexee nga ànd ak man ci li bu la neexee nga ànd ak say bopp waaye lii moom du ma ko bàyyi Abu Talib ne ko incha allah moom du ma ànd ak mukk kenn di la contre la damay lay jàppale di la aar ba fu mujj ma xam ci loolu it la Quraysh tàmbali di defi pexe yi mooy bokk na ci dañuy fexe ba kenn du dajeeg Seydina Muhammad loolu lañ njëkk mooy fexe ba dëddale nit ñi ak Seydina Muhammad ndax booba jamono yii wax naa ne koor la maanaam jamono yii nii boo fekk na aj gi di jub si te xam nañ ne aj xam nga boobu fu ne la nit ñi daa jóge di ñëw Makka te buñ ñëwee Seydina Muhammad mën naa waxtaan ak ñoom ci lislaam te mën nañ faa doxe bàyyi diine ji nekkoon ñoom ñëw ci lislaam moo tax nag ñu ne léegi nañ def fi fexe mooy nañ fexe ba xalaat nan lañuy koy dëdd rek nit ñi ñu dem waxtaan ceeg ki ñuy wax Walid ibnul Mughira doroon koo xam ni ku ñu wormaal la ci seen biir amoon daraja ci ñoom bi ñëwee nag ne ko léegi dañoo bëgg daal nu waxtaan ci lan la ñuy def lan la ñuy wax siiwal ko ñu bokk ko ñu ñëpp ndax bu kii dee wax ci lii Seydina Muhammad kee di ci wax leneen bu yàggee dañuy wax ne kat yéen seen wax yi bokkut bu kii ne dof la kii ne ab waykat la wax ji du bokk te dañoo bëgg a bokk benn baat boo xam ne ñun ñëpp moom la ñu maase di ko siiwal ci moom nga xam ne dana tax nit ñi maanaam bàyyi ko biñ ñëwee ñu ne léegi nan xalaat am ñu ne léegi nan wax ne moom ab bu xaaba la ab njabarkat Walid ibnul Mughira ne leen loolu moom bu ngeen ko waxee du dox ndax bu xaaba xam ngeen ne day yor ay pertaaw ak yow
yor as ruqam di wax ak jinne te xam nga loolu si Muhammad defut noonu ñu ne léegi kon nan wax ne dafa dof mooy leen dofit xam ngeen defu ko ndax dof day yenn sagaram kii nag li mu wax du waxi dof moom ñu ne léegi kon nan ne ab waykat la mooy leen waykat yi bu ngeen ko waxee du sotti ndax way arab yëpp a xam ay way te lii muy wax duy way alxuraan duy way ñu ne waaw kon lu ñu wax ñu ne nan ne ab njabarkat la am day njabara rek moo leen lool it ba tey njabarkat yi xam nga dañuy fasaka fecceeka ak di tifleeka ñaan te xam nga yooyu moom it defu moom day wax ak nit ñi rek ñu ne ko léegi nag yow Waliid ibn Mughira bàyyi nañ la nga xalaatal ñu léegi lu ñu war a wax balaa ajjee ñëw ñu mën ko nga xam ne boo dañuy def bunti dëkk bépp dañu fa teg ay nit ku ñëw ñu teel laa xamal ne la ca dëkk ba kat nit a nga fa koo xam ne nangam la mel Waliid ibn Mughira xalaat amut lu mu mën a wax na ne sax dafa dem diglu Seydina Muhammad ak guddi waaw ñoom dañu daa def guddi dañuy ñëw ci kër Seydina Muhammad di diglul alxuraan loolu sax ñoom kilifa yi gën a mag ñoo ko daa def ndax neexiitu alxuraan Waliid bañ mujjee daje da leen wax ne man kat diglu naa ko li muy wax xam naa ne day wax ju ko gën a neex amut moom te itam li ci ne ci ay njariñ ak ay xeeti maanaam xibaar yoo xam ne yëpp wér kenn xamul nu mu toll leen daal laa gis ne bu ngeen ko dee wax man naa am moom nit ñi mën koo dégg mooy dañuy wax ne ab njabarkat la ndax wax ji muy wax da ciy jaare teqale doom ak baay da ciy jaare itam teqale maanaam nit ak soxnaam loolu daal bu ngeen ko waxee moom dañ ko dégg ci loolu ñu daal di ànd ci loolu léegi def nag ba aj ga ñëwee ñuy def maanaam fu ne ci buntu dëkk bi rek kenn taxaw fa kuy dugg ci dëkk bi ñu kar la leeral la ne la kat biir dëkk bi am na ku fa ne ku ñuy wax Muhammad ab njabarkat la nag dañoo bëgg a teel a wax ndax moom sooy àgg dana la kar dana wax ak yow waaye nga moytu ko ndax lam lay wax boo ko toppee da nga teqali ko say bokk noonu lañ ko doon siiwale Waliid ibn Mughira moomu nag gis nga alxuraan leeral na xalaatam yooyu ak noonu mu doon xalaatee ak ni mu ci doon doxal lépp alxuraan leer na wax ne innahu fakkara wa qadara fa qutila kayfa qadara summa qutila kayfa qadara summa nadara summa abasa wa basara summa adbara wastakbara fa qaala in hada illa sihrun yusar in hada illa qawlul bashar parce que li mu doon xalaatee dem baag dikk ba lépp alxuraan da ko misaal maanaam xalaat len lu mën a wax mujj ci ne ak njabar rek la ci loolu kon noonu lañ doon def ngir fexe ba dëddale nit ñi ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëmun woon ci loolu it dañ caa boole woon di reetaan jullit ñi ak leen kànget léeg-léeg Seydina Muhammad ràmm leen ñu wax ko wax ju ñaaw yooyu yëpp alxuraan nettali na ko daanañ ko tuddee ab dog daanañ ko tuddee ab waykat ab njabarkat yooyu ma wax yëpp lu ci ne tudde nañ ko lu ci ne itam alxuraan nettali na ko daan lañ ci daa boole itam lim daa jàngale moom Seydina Muhammad ñu di ko tudde asatirul awwalin wane ne li muy wax lépp ay wax la joo xam ne daal caaxaane mag ñu njëkk ni nga xam ne da ko dégg rek ci maam yi te dara wéru ci dara lu ci sax amul maanaam noonu lañ doon yàqee li Seydina Muhammad di wax noonu lañ ko toppe woon yëmuñ ci loolu it dañoo tàmbaloon di xoqatal jullit yi ak di leen teg ay coono tàmbale ko Seydina Muhammad ak mbooleem ñi tuuboon ñëpp mel na ne waxtu yi mel na ne mi ngi sori xam naa man damaa yem foofu rek maa ngi
ci jékkiwaat ci ni ma ko kii ni boo lëggee ma tàmbali foofu mooy coono yi nga xam ne moom lañ doon rek ak ni nga xam ne lañ ko muñee ak fañ ca mujj insha allah yàlla na yàlla defal tawfeex nu mën a am jàppandik wéyale ko nii insha allah ba keroog bis ba jotaay itam dañ ko waxoon rek dañ ko def ngir maanaam màggale ko weer wi nga xam ne sëñ bi ci boppam da ko fonkoon daa ci soññee itam xasida gi ñu doon jàng léegi jës bu boo xoolee sëñ bi wax na ci yu bare bari ci ku ko màggal li nga ci am moom bisu gàmmo sëñ bi wax ne fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuxaasabu gada faxtariman wa azimi masalan loolu rek jar na ñu ko dundal moom gàmm gi wax ne képp koo xam ni màggal nga ko deesu la xisaab ëllëg démb am na bu ma ci waxoon tey ji wax naa ci bis seet mën nañ ci wax ci li sëñ bi wax ci gàmmo waaye tey mënees naa jël boobu mooy koo xam ni dundal nga bis bi yonte bi gane àdduna deesu la xisaab ëllëg falaa yuxaasabu gadan loolu nag dara gënu ko rëy ndax xisaab mooy li nga fi def lañuy jël benn par benn di ko calculer di xool lu baax li ak lu bon li baax bu ëppee ñu yóbbu maanaam nga dem àjjana li bon li bu ëppee nga dem sawar fekkee nag dundal ko àgg na ci ëllëg calcul boobu bépp duñ ko def say mbir nga xam ne dañuy jàllale lépp jëlale lépp jéggal la ko loolu moom rek doy na du ko màggal yàlla defal taw feex nu bokk ci ñi ko màggal ni ko sëñ ba bëggee di ta'zimuhu bi sunnati ci daraja sëñ Tuubaa wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh minallahi rabbil arsi yabqi salaatuhu bi taslimihi lil mustafa al muxjil al yammi